ak jugu-jugu yee bon bu ñu paree ci budul Maître El Hadji Diouf ñu dem ci budul Yaya Jammeh après ñu dem ci plateau ak tonton Kalboun maaw ñu dem. waaw damaa ñëw naa def ci vidéo bu ndaw waaw ci Yaya Jammeh encore waaw dafa am woy bu muy bañ nag moom laa leen a teg bëggee yéen tuuti woon Jammeh ne waaw bii lay bañ bii xam nga fi ngom la tuuti nga ñuy teg stress. yow sa gémmiñ bi ak sa bakkan bi rek moo ñuy teg stress. dimbale ñu wax ji bari na ñu rek ci gis ci jaama. bul àggali mu naan namu ma dara nama nga chirurgie bi calqué sa gémmiñ bi war nañ ko wàññi. li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën say ñaaw kat basukaa leen faa fekk def leen lu garaaw yéen ay AK-47 moo leen faa fekk def leen lu garaaw génne leen seen booraan aaro yi di ngeen am sol seen caaya taxaw ngeen xool fii koo leen fi saaga ñu saaga leen saaga yére la danga koy sol simi fóotaa teg man ku nekk fu la neex support wasalaam kañ yow danga war a dem way ngoyaan toog leen bu leen génna mooy Yaya ijaw ijaw no stress Jammeh junkun kenn buggu la Yaya ijaw waay Jammeh junkun kenn buggu la Yaya ijaw waay ijaw iji ita Icaca mooy suñu lumpu ñun sinon Yaya li ñu la fi budul ëpp na defal nañu la dim ak jugu-jugu yee demoo ñu defal la ngoyaan demoo Yaya yaa ñàkk jom nga paak fii rek ci prix maawo keneen. asalaamaaleykum mbokk yi. yow moom sa temps jeexati na Dombram dootoo ko defati de. non mus nag may ko mu wax s'il te plaît tu dois donner l'occasion à tout le monde de s'exprimer kii activiste bu mag la may ko mu yeggali s'il te plaît c'est pas méchant. ok Mao ñu mayaat ko chance. asalaamaaleykum. loolu léegi sax may coupé ndey courant bi kii mel na kuy seetu nii la Gambien di opposé dootoo ko defati de. Men down.